أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه taala ajmahin ma baaxdu mbokki taalibe yi ba léegi ñu ngi ci téere bi muy Tuhfatul Axraan fi ay bikr xawi samaan ñi nekk ci buntug juróom-benneel bi alfaslu asadis fi zikri nasihaati li tulaabi wa muriidi maanaam muy jàngale li nga xam ne moom mooy laaye biir yi ak moom la sëriñ bi laaye biiroon ci taalibeem yi ak ay yaa ngi dégg de ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibeem ci yoonu yàlla yi tulaab bi mooy taalibeem yi nga xam ne ñoo ñëwoon di sàkku ci xam-xam muriidi yi lañ ci nam mooy taalibeem yi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak moom ak ñi nga xam ne tamit ñoo nekkoon ci biir daara ji yëpp nekkoon ay taalibeem ci seen digganteem ak yàlla te mooy si tarixa bi inna haasa cheikha sëriñ naka sëriñ bi huwa xutbun maxsumun sëriñ bi daal xutbu la boo xam ne xutbul maxsum la bu ñu ne xutbul maxsum nag mooy xutbu jaamio la maanaam xutbu maxsum boo ko déggee mooy xutbu jaamio ndax awliyaa lu ñu rëy rëy ak lu ñu bëri bëri maqaama daanaka dañuy wax ne kenn la ci maam kenn moo ci maxsum mooy xutbu jaamio bi kooku moom du def bàkkaar kon xutbul maxsum la dégg nga wa sayqun maalumun sëriñ la boo xam ne maanaam kuñ xam la ci sëriñam sëriñ bu ñu xam boo ko déggee nag mooy sëriñ boo xam ne dañoo xam ay meloog sëriñ ci moom maanaam ci lewet ci mbaax ci hitte ci dimbale jaamu yàlla ak ci topp yàlla ak ci gindi nit ñi ci yoonu yàlla loolu yëpp maanaam loo xam ne sëriñ dogal làmb moom làmb na wa baxrun masjurun géej la goo xam ne dafa fuur ak xam-xam mooy koo xam ne ku ñëw toog ak moom da nga yëg ne toog naa géej dëgg ndax loo bëri xam-xam boo dajee ak moom di nga tànqaat ci xam-xamam te da ngay tànq ci moom sa morom bu ñëwee dana tànqaat loo xam ne tànqoo ko woon wa sayyidun mabrurun sang la boo xam ne ku baax la wa qudutul anaami roy waaye mbindee fii la wa hujjatul islam mi maanaam layloon ci islam ndax bu xasee ba wax la may wax dafay nekk loo xam ne lu jub la maanaam mu nekk koo xam ne yaa ngi dégg ku nekk mën ngaa def ci moom hujjat maanaam kuy wax ku nekk mën nga wax jël naa sa alaji baaw sax radiyallaahu anhu te la nga wax noonu la wér lay doon ca islam ndax du wax loo xam ne dafay waxee ci bànneewu bakkanam lépp lu wax xam-xam la mu jëlee ko ci ñi nga xam ne ñooy salaf saalihiin wala mu jëlee ko ci sëriñam ba xudwatoom ba Mawlana Jox ma Ndaw wala mu jëlee ko ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala mu jëlee ko ci Seydina Cheikh Ahmad Tijaan radiyallaahu taala anhu wala aariful jaami aarif la boo xam dafa dajale mbooleem xam-xam yi muy xaqiqa ak maarifa waaw da koo dajale wala mu rëbbin naafiq te tamit yarekat la boo xam ne dafay jëriñee dafa lay yar pare jëriñ la ndax dafa lay yar pare jox la li mu amoon yëpp des ak yàlla lépp loo xam ne nekkoon si dënn bi ci xolam bi daa koy copier ci yow pare jëriñ la ko bàyyi na la boo demee nag nga fexe jëriñaat comme man nu ma la jëriñee ndax da daan joxe wi de bu joxe wi de pare la muy wax taalibe bi mooy da daan ko demal nga liggéey soo liggéey raw ma su ma liggéeyee raw la loolu nag ku koy wax sa taalibe yow jëriñ ko moo tax nga jox ko wi de waaye bëgg koo jëriñoo ndax jamono bi ñu toll nii bëri na sëriñ ñoo xam ne dañuy jëriñoo taalibe waaye jëriñuñ taalibe wa kaana maa zalika yu jaalisu tulaabahu te ànd ak lu yëpp nag da daan toogaale ak taalibeem yi de da toog ak ñoom mel ni ko toog ay moromam waaye doomam ilaa kalimatin sawaa'in baynahum wa baynahum mu leen woo jëmal leen ci baat boo xam ne ñoom ñëpp ci yem moom ak ñoom ñoo ci yem ban baat la kama qaala taala yàlla lu mu waxee ne comme yàlla li mu waxee ne qul yaa ahlal kitaabi tahallaw ilaa kalimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum allaa na'buda illallah wala nushrika bihi shay'an mu ne maanaam comme yàlla li mu wax ñu waxal ahlul kitaab ne leen kaay leen ci baat boo xam ne maa ngi yéen ñoo ci yem rokk nag ban baat la mooy ñuy jaamu yàlla te bañ koo bokkaale kenn te lu la wax ndax nag lépp lu muy digle waxoon naa ci ginnaaw ne lépp lu mu digle moo ciy jiitu te jaamu yàlla xemalul ko dara ndax taalibe daana def dara liggéey ba pare maanaam ba bàyyi di nga xam ne yàlla moo ko digle su ko defee ay baaw sax bu dikkee fanaan la baaw sax moo la wax na la liggéeyal bañ a topp yàlla wala déet boo nee déedéet mooy ne comme tax nga def li nga def am na taalibe bu mos net li nañ ñoom mos nañu dem di liggéey ca tool ba la bisu àjjuma liggéey ba fa waxtu àjjuma ba mu ñëwee góor gi naa mere ñum kenn ñemut dugg ci kër ga ak nañ ko doxalee ba nga xam ne góor gi ba mujj taxaw ak moom taalib bi nga xam ne moo jiitoon liggéey ba dafa ne ko yéen baaw sax moo leen man maa leen wax na leen bu julli jotee ngeen ko sama liggéey bi wala faa leen wax na leen da leen jaamu yàlla mu ne ko fa ñuy wax da leen jaamu yàlla mu ne ko kon lu tax ngeen doxalee ni ngeen doxalee taalib bi na ko dara dégg nga waa kay wa yadulluhum ilal xayraati te nag mu leen di tegtalee jëmal leen ci ay yiw ay mbaax ay xeetu mbaax wa yusaawihim fi jamiil umuuri muy yemoo ñoom ci mboolem mbiri maanaam loo xam ne mbiru àdduna la mu yemoo ci ñoom loo xam ne da leen see war a dimbale mu dimbali leen ci wa yudxilu anwaaral ulumi fii suduurihim muy dugal leeru xam-xam seen xol yi ñiy bëgg xam-xam daan na xam-xam wa yurabbihim kamaa rabbal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ashabahu mu leen di digal mu leen di yar comme li nga xam ne moom Mustafa sallallahu alayhi wa sallam noonu la yore ay sahabaam
wa maa amara shay'an illaa huwa awwalu faa'ili du digle dara moom Alaaji Ba sax lu dul moom moo ko njëkk a def. wa maa salika ànd lii nag yëpp nag yuuti mu ngi joxe xel moo xam-xamam bi laa sama nit te du ko ànd léegi benn njëg maanaam lii yëpp ànd lii yëpp nag mu ngi joxe xam-xamam te du si laaj dara wa yad'uuhum bil kitaabi wal hikmati mu leen xoo ci téere nga xam ni ko yàlla jàngalee mu wootee ko mu koy wootee ak ci ni ko yàlla jàngalee ba tey ci xarañte mu wootee noonu il xale taala yàlla ne ud'u wooteel ilaa sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati wooteel jëmay sa yoon sa borom bi waaye nag na nga ko defee ci hikmata mooy xarañte goo xam ne dafay ànd ak gindiwaate ak waaraate goo xam ne day ànd ak nooy lool wama min imri'in amul benn waaye boo xam ne ataaw ilaa wa qada haajatu dikkal na sëñ bi loolu ba sëñ bi faj na xaajoom bi qudratillahi nag mu fajee ko ci kattan nag yàlla dégg nga waxal alaaji Aliou Sakho al xalifa bi nga xam ne moo fi nekk di alaaji Aliou Sakho radiyallahu taala kii ataalahum wa ayyadu wa nasruhu dégg nga war a di an amalihi dégg nga yàlla alaaji Aliou wax na ne wa kam min hasinin qad ataahu bi qaydihi fa anqazahu min saka qaydin mujahali dégg nga wala min saka qaydi majahili mu ne amul kenn koo xam ne da ngaa jàq dégg nga wala nga ne bëri na ku jàq lool dikkal sëriñ bi yaa nga dégg dikkal sëriñ bi ànd ak njàqareem ànd ak tënku njàqareem gi tënku ko lool moom dikkal sëriñ bi dimbali ko pare bàyyi ko mu dem te ba may dem yóbbuwaale ak njàqareem maanaam sëriñ bi xettali ko ci njàqare gi nga xam ne moom la yoroon ba njàqare gi nga xam ne moo ko tënkoon way sa tadabbarta bi hasil aqwali bu fekkee nga xam ne seetaan nga wax yii sa taxale mooy xas nga xam ne annahu naka sëriñ bi kaanan xaliman taqiyan wa arifan naqiyan nekk na di borom xam-xam boo xam ne gu ragal yàlla waaye tamit arif la boo xam ne bu seet wecc la ci mboolem xëy bu maam nit yàlla ndax nit yàlla na am ayib te mooy daal mooy bëgg njiit ak bëgg àdduna ak bëgg jëriñoo ji jaamu yàlla yi wa murabbiyan kamiyan nekk koo xam ne yarekal la boo xam ne jàmbaar la dégg nga de ndax ragalu ci yoon bi nga xam ne moom lay yar dara lépp loo xam ne ndax yoon bi am na ay tarxiis waaye am na tamit yaa nga dégg de ay kàmb yoo xam ne mu ngi ci yoon bi waaye moom jàmbaar la goo xam ne moom mu mën a jiite ci yoon bi dégg nga wa waasilan li habiidi ila hadrati mawlihim te dafay jokkale jaam yi jëmal leen seet si xatraay seen borom te mooy xadratu qudsi xata taaba nufusuhum fi naasuti asmaa yi ba nga xam ne seen bakkan yi dafay teey ci yaa nga dégg de naasut saalama naasutu asmaa yi mooy naasutu tur yi wa sifaati ak naasutu melo yi te mooy alam bi nga xam ne maanaam doomu aadama bi yaa nga dégg tur yi nga xam ne ñoo fay daw mooy turu saahir yi ak melo yi nga xam ne moom melo saahir ñoo fay daw mu dalal sa tur dalal sa melo maanaam dalal sa tur mooy nu mu ko mën a misaale nu mu ko mën a waxee mu xoyof si yow mooy mu dalal sa sikar yaa nga dégg dalal sa melo yaa nga dégg de sa melo yi nga xam ne moom nga war a meloo yaa nga dégg de ci kanam mbindeef mu rafet mu leer wa tawajjaha qulubuhum ila malakutil anwaar yi ba nga xam ne seen xol yi ñoom taalibe yi dafay mujjee nekk loo xam ne dafay jublu ci biir malakut bi nga xam ne mooy malakutul leer te mooy seen xol yi dafay jublu biir malakut te malakut dafay daw mooy leer ay leer ñoo fay daw di wàcc si yow yaa ngi dégg xadara boo xam ne xadaraay xol la moo tax waxaaba xuquluhum fii jabatu asraar yaa ngi dégg seen xel yi daal di fàddu si biir secret bi nga xam ne mooy secret xel te mu seen xel yi daal di fàddu si biir secret jabaroot bi te mooy seen xel yi daal di nuuru si biir géeju jabaroot di fol si asraar yi ba ilaa ma sha allah wan basata an wa arwaahuhum taahira fi laahut ba seen ruux yi daal di tàllalu taaweeku ci biir maanaam laahut bi nga xam laahutu illah te mooy ci biir laahut gi nga xam ne dafay daw mooy ismul laahu moo fay daw ismul laahu maanaam mooy turu yàlla bi nga xam ne moom la ñuy wax allahu mooy daw si laahut léegi nag ñoom seen ruux yi moo fay daw yàlla bu ko defee da leen tëbb ci ismul laahu te ismul laahu dafa dayale mbooleem yaa nga dégg de secret yi dayale mbooleem leer yi dayale mbooleem melo yi dayale mbooleem jëf yi yaa ngi dégg ndax yàlla dafa xadara bu nekk dafa am nu mu fa tudd boo demee ci xadara bi nga xam ne mooy xadratu naasu bi ma njëkk a wax yàlla bu mu fa tudd xaqu nga ñëw si xadara bi nga xam ne mooy xadratu malakut yàlla tudd fa yaa nga dégg de mulku maliku nga ñëw si xadara bi nga xam ne mooy xadratu jabarut yàlla tudd fa jabbaar yaa nga dégg nga ñëw si xadara bi nga xam ne mooy xadratu laahut yàlla tudd fa nu mu tudd allahu wan tamasa daal di faar nag asraaruhum waxaraqu fi hawutil kuli bu ko defee nag seen secret daal di faaru nga xam ne yëgatuñ dara ñu lab nag ci xaw huwa ci huwa yaa ngi lañuy lab ndax boo dootul nekkati yaa ngi bu dee Ibrahima dootul nekkati Ibrahima waaye dafay mujj nekk yaa ngi dégg leer min anwaarillah dafay mujj nekk nuuru min anwaarillah moo tax ñu ne dafay mujj nekk sifatun min sifatillah bu waa Ibrahima dootul nekkati allahu Ibrahima dootul nekkati Ibrahima waaye dafay mujj nekk sifatun min sifatillah dafay mujj nekk nuurun min nuurillah moo tax bu waa dañuy lab ci biir haawut gi nga xam ne Ibrahima seey na nekkatut fa fay na sàlika fa foofu nag
jalasa kullun minhuma la maqaad siddiqin inda malikin muqtadir ñoom ñëpp na fa la ñuy toogee nag ci yaa ngi dégg toogaay boo xam ne toogaay dëgg la toogaay boo xam ne toogaay dëggu la di xaar leen kese mooy yàlla jox leen seen moomeel ñu delluwaat ci xadra bi nga xam ne naasut daal di dundal naasut bi ak naasut tiye bi ak yaa ngi dégg de xewfu tiye allahu akbar wa dégg nga bu ko defee nag waxamara baatinahu bu ko defee nag sëriñ taalibe bi daal di commencé dundal baatinam bi fii basaati xaqiqa de ci biir laltu xaqiqa lay dundee baatinam bi waxarraka zahirahu mu yëngat zahiram bi du dundal zahiram bi maa ngi leen si seetaan na xam-xamu sariya mu fay yëngat zahiram di jaamu yàlla comme ni moo doon jaamu yàlla zahir waaye fekk boobu nag maanaam baatin baa ngi dund ci biir xaqiqa waaye ne saa dëkk yatalaqal huluma fii nag lay taalibe bi commencé dajee ak ay xam-xam wala asraara da dajeeg ay secret yoo xam ne sëriñ bi maanaam sëriñ bi ci mayu sëriñ bi lay jógee waaye nag diggante boobu sëriñ bi dootu fa nekk dara wala anwaaram mu ay leer commencé taa bi ci moom sëriñ bi mën na ko yëg mën na ko bañ a yëg sëriñ bu fekkee borom fatu akbar dina ko yëg wala wala bu commencé dajee mbiri yàlla yi sëriñ bi bu fekkee borom fatu akbar dina ko yëg waaye bu fekkee du borom fatu akbar du ko yëg dana dem ba sa kanam sa sëriñ bi dootu yëg dara ci li muy am man waaye ba di ànd ak ay may di wàcc yaa nga dégg may di wàcc mu dajeeg may wala foofu fatu yi di wàcc min saa wi xaqiqa ci biir yaa nga dégg ni saa wi xaqiqa ci biir saa wi xaqiqa yi ci biir maanaam baraba xaqiqa yi maanaam nag may def fatu mu fay am fatu sëñ bi du yëg waaw léegoo-léegi sëñ bi dana yëg ndax sëriñ bi du yëg boo ko déggee yén saa sam moo wax ci hadis ne yàlla hadis xudsi net ne yàlla dafa ne bayni wa bayna abdi sirrun laa yatalu alayhi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun nekk sama diggante ak jaam bi secret boo xam ne kenn du ko yër moo xam nabiyu nga mursal nga moo xam tamit maanaam malaaka nga loo ma jege maag jaam bi kese la jaam boobu muy wax nag du dara lu jaam bi nga xam ne moom xam na nu muy déyaaleeg boromam subhanahu wa taala te sëriñ bi dafa lay dimbale ci loolu wa kaana sayqu sëriñ bi dafa nekkoon yu allimu da jàngale wa yu xarifu muy xamale al xaqiqatu al muhammadiya dafa daan xamale xaqiqatu muhammadiya ak xaqiqatu al ahmadiya daan jàngal di xaqiqatu al ahmadiya maanaam fu mu génnee xaqiqatu muhammadiya fa balluwaayam da koy wax xaqatu la ma dee balluwaayam da koy wax xaqatu la ma dee kenn du ko xam waaye balluwaayam mi ngay xam ak li nga tënk li mu tënku ak fi mu tënkoo ak fi mu jógee yooyu ngay xam te sëñ bi yooyu la daan jàngale xaqatu la ma dee moom kenn du fa xam dara mos la fa Alaaji Omar Ndaw def ñaari ñoo fa mos gannaaw yonent Yàlla Muhammad Cheikh Ahmad Tijaan Alaaji Omar Ndaw kurut ñoom mosoo fa dara saa yoon la mu fa mos noonu maanaam da ngay xam balluwaay tuuti rek maanaam loolu la wa baatinallaahi sëñ bi tamit dafay jàngale baatinu yàlla maanaam te mooy ismu bi nga xam ne moom la góor gi doon wax Alaaji Omar naan ko surul ismi mooy ku ko yor moo taxit ak ku ko gërëm yaa ngi mooy baatinu yàlla dégg nga mooy ismi laay axsam gi nga xam ne maanaam ku ko xam nga mbóot moo xam ne mbóot mu jaral na bu la dégg nga wa baatina rasul sallallahu alayhi wasallam ak baatinu yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam ba tey tamit loolu moom ba dafa daan jàngale jàngal na ko Alaaji Baso jàngal na ko njabootam wa Sayx Ahmadu Tijaani ak yaa ngi dégg de dafay jàngal tamit baatinu Seex radiyallahu taala anhu Sharif radiyallahu anhu baatinu Seex Ahmadu Tijaani tamit da koy jàngale radiyallahu anhu wa maa yitil xutbaani ak lan mooy dëgg-dëgg xutbu samaan yaa ngi dégg de Alaaji Baso daan na ko jàngale te yëpp mu ngi ko jëlee ci Mawlaay Alaaji Omar radiyallahu anhu wa faslul xitaab dafa lay jàngale tamit faslul xitaab yaa ngi dégg de ci anam boo xam ne anam bu doy waar la nga xam ne mën nga see génne xam-xam yu bëree bëri mu ma Alaaji Baso da ko daan jàngal wa laylatul qadri ak dëgg-dëgg laylatul qadri mu Alaaji Baso da ko daan jàngale wa bisaale ci lii ni madaaw la ko taggee xalifaam ba Alaaji Aliou Sakho si Alaaji Aliou Sakho si li ko taggee tagg boo xam ne tagg bu rafet la muy war a baa bi islamin wa naji tariqatin saqeeta anasiya wala anasiya bi faydi manahili maanaam sëriñ bi daan yere ci islam si ak lan ak tariqa yaa nga dégg ba si nii mu doon yeree si la naa si nga naan lay yow Alaaji Baso ay nit ñoo xam mu def yaa nga dégg de mu def xitaab dafa jógee ci iltifaat mooy xaayib ñëw si xitaab ne ko saqeeta anasiya bu faydi manahili si faydi bi nga xam ne moom mooy faydu maanaam faydu geeg bi te mooy faydu bi nga xam ne mooy balee ci hadratu ilahiya naana nga ci ay nit ñoo xam nit ñu bëri lañu wa saaka tabibun maahirun suma arifun kooku dee médecin la boo xam ne médecin bu xam nu mu war a fajee la ak jàngoro yi suma arifun topp ko xam yàlla te mën koo xam le wala ara min mislin doo fuñ fa daayiri mosuma gis ku mel ni moom ci ay ngëneel moom man Alaaji Ahliw wa kaana nekkoon Alaaji Baso sax imam man fi tariqati muslim da njiit ci biir tariqa waaye nag xemu ci dafa nekk koo xam ne day jubale ci biir tariqa bi maam tariqa bi da siy jubale te dafa nekk koo xam imam la si njiit la fi xaliman murabbiyan nekkoon koo xam ne yaa ngi dégg de ku lewet la te yerekat la boo xam ne dafa yerekat nag bu lewetee maanaam ñim dëkkat am nañ chance waaye ñàkk nañ chance am nañ chance ci leer gi mu leer war leen mën leen a dimbale waaye ñàkk nañ chance leer gi mu leer bañ jàppee ko xeebu mu xiisal xabaay li nekk ko xam ne xeet li katu yaa nga dégg de famille la ku ndóol maanaam ci xam yàlla boo ñëwee mu xamal la ku ndóol sa diggante ak sa borom ci maanaam la nga warloog sa borom boo ñëwee mu dimbale si wa kaana nekkoon na góor gi yu waxidu rabbahu laylan wa naharan da wéetal boromam ci guddi ak ci bëccëg
wa yaskuru rabbahu bil hasi wal ibkaari wa layli wan naari fi saraay wa daraay maanaam daan tudd boromam daan sabal yàlla ci ngoon gi ak ci xëy gi ci guddi gi ci bëccëg gi moo waxtu koom ak waxtu jafe-jafe maanaam waxtu mbégte ak waxtu jafe-jafe yëpp wa maa zaalika laa yanaamu illaa waxtayni du nelaw lu dul ñaari waxtu aw salaati aw qaadi wa ñetti waxtu taalibeem yëpp daanaka wax nañ loolu ne ñu sax gëm nañ ne la mel ne fekkee mën na ñaari waxtu ci lay yem ñetti waxtu yi daanaka da nga koy indi ngir yoonal waaye taalibeem yëpp dañuy wax ne daanaka une heure si bit la koy fekk te moom 4 heures day fekk mu jug bu yàgg-yàgg te une heure day fekk muy xoole wala 2 heures day fekk muy xoole dégg nga kon looy xool mooy 3 heures ngay gis mu nelaw yaa ngi dégg de ak leen si biir 2 heures gi kon da ngay gis du mën ñaari waxtu daanaka walam tafut faatul ko salawaatul xamsi yaa ngi dégg de julli juróomi mu da taxayaat yi diir dundam gi radiyallaahu anhu du ngant nag salaatul xamsi mosu ko faat waxuma ci biir këram waaye maanaam si jumaa ja kanaa mu am ngantu goo xam ne maanaam ngant la goo xam ne mu daf mu yaram ci boobu mënut a yëngatu loolu rek mu koy teye dem jaamu yàlla ji allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim